asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou ñu ngi leen nuyu ñëpp ku ci nekk seen tur seen sant man la Mouhamed Diakhaté seen président seen professeur ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi safoo ci suñu TikTok bi ak suñu channel YouTube bi ak Facebook bi donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waaw leçon du jour comme ni ñu koy defee d'habitude nit da ngay mën a saisir sa chance xam nga. àdduna moom benn naaj moo fi am ak benn weer te ci bopp yëpp lay tàppee donc ku ci nekk rek yàlla jour dina ñëw dina la jox wërsëg wala mu ubbil la bunt boo xamante ni ci ngay profito nga tàkk ba faaw wala fa ngay jaare yi gasax parce que li tubaab di wax rek ñëpp a am chance mais ñi ko mën a saisir moo bëriwul ba tax na yow yaa war a xam li nga bëgg nit boo amee chance da nga koy saisir yàlla gis nga tubaab sax da koy wax nee na chacun à son tour chez le coiffeur te loolu dëgg la parce que lu mu yàgg-yàgg ak lu mu métti yàlla dina la tijjel boo xoolee am na ñoo xam te ne tey nii jàng di wut lu nekk jékki-jékki xoolal ñu tàkk am kenn ku ñu dajal jox leen liggéey bu baax mais gis nga doo ci profité ba nga xëy xoolal affaire bi romb la bu la rombee jeex na des fois nga gis ñoo xam te ni dañuy am chance am jabar bu am xaalis ñëw takk leen xam nga ñu mën a profité jaare fa tekki non mais noonu lay ñëw di caaxaan xoolal ba rate loolu ñii tamit aussi dinañ ci ñoo xam te ni am jëkkër ju am xaalis wala jëkkër ju baax boo xam te ni mënoon nañ fa jaare tekki yàlla tàkkal leen seen lumière maanaam yàlla da lay taal dina taal sa lumière moom koo fi gis yàlla dina taal sa lumière ñuy xool ñu yokk ko di ko sàggane ba loolu ne fay dem te bu la xasee ba romb jeex na am na ñoo xam ne gis nga leen ñu am talent nekk chanteur mënoon am lu ne daal di jàdd xoolal commencé di noos topp drogue yeeg wala naan beeg ba raté seen àdduna moo tax la nit da ngay mën a saisir sa chance ñëpp la yàlla may chance amul doomu aadama buy jëm ci kaw suuf te yàlla may la chance xam nga mos naa déglu Jay-Z chanteur boobu nee na nit boo gis am na talent mais yaa xam fu sa talent nekk nga utiliser ko ba tax na kon nit ki war nga mën a xool nan ngay mën a utiliser sa chance boobu xoolal nga bañ koo raté ak lu mu mënti doon même bu fekkee am na ñoo xam ne peut-être yàlla dina am exception yi am na ñoo xam ne yàlla du leen mayu leen ko fii ci àdduna parce que xëy na xam na ni par exemple kii bu ko joxee ba matul am na ñoo xam ne yàlla du leen da leen di xaj alal parce que bu leen ko joxee xam ne lii moo leen di yóbbu safara doon da la koy xaj mais dina la ko dencal fee xam nga mais bu la ko joxee fii ci àdduna nga am ko bi yeboo nga profito ci jéem a tekki man loolu rek laay wax te tey nii kon ñu ci bëri ñu ngi resté chance gis nga ñoo xam ne fii nekk nañ fi ay footballeur professionnel ay gars yi jël leen yóbbu la ñoom ay contrat yu tàgg commencé di lal xaalis yaakaar ne lii dootul jeex ñu commencé foofu ba sàggane ko ba mu romb leen tey da nga gis ay nit ordinaire sax ñoo leen gën a tekki te loolu yëpp lan la parce que ils savent pas saisir sa chance nit da ngay xam ne lii chance la da nga koy téy ak fukki loxo ak juróom-ñett tey nii mu am na ñoo xam ne tey nii yàlla may na leen visa ñu dem tukki ñu ñëw mais ñaata africain wala ñaata nit ñoo nekk en Afrique ñu bëgg a ñëw te ñëwuñu donc yow nga ñëw am sa chance boobu nga ñëw na fi cëpp commencé di fo mënoo saisir sa chance mais kooku bés boo gasaxee ba yaa tooñ sa bopp te da ngay gax sa ba illaa yow mi diini voilà yàlla benn yoon la lay tàccu benn yoon boo ci profitewul mooy jeex nga ba ñii nga xamante ni sax tey nii gis nga fi da tukki nañu ñëw fii mais gis nga soo ci profitewul te chaque xolol fii nii tout li ñu naan àdduna boo xoolee rien n'est permanent tout est temporaire parce que da ngay toog gis nga américain da lay naan don't stay on your comfort zone mais maanaam bul toog si sa zone de confort parce que day neex nga am benn liggéey nga ñu jël la ngay de la salaire bu dëgër am commencé am ay promotion et tout nga yaakaar ne lii mooy continuer à vie du continuer à vie day jeex yow nag yaa war xool nan ngay fexe ba téye xaalis bi na nga koy téye mooy nga investir ci ay immobilier tekki égal kër nga fexe ba am sa kër wala nga am say kër am say terrain teg say projet nga xam ne tey bu xaalis bi ne fay dem mais doo mën ngaa daanu sax mais doo ne daanu ba mbapp ba ne mbapp dina am loo xam ne dese na la ko su ko defee nga mën cee muñ nga ne bay saa lii de moo ko defoon kon heure bi ka sax naa amoon naa xaalis wala amoon naa lii nekkoon naa fi amoon naa fi poste bi ana tey ministre yu yàgg yi dem nañ ana président bi dem na ainsi de suite ana étudiants yoo xam ne ñoo dàqoon jàng ci classe bi tey dem nañu ana yenn job yoo xam te ne nekkoon nañ fi ay directeur ay lu nekk te dem nañu donc affaire bi loolu donc il faut savoir ngeen saisir seen chance wasalaamaaleykum wa rahmatullah